maa ngi fii CNN ñi dañoo pare damaa ñëw rek ñu ne ñoom mu ngi ni redeveux la neex. tëngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy ne rek ñaareelu fanu parrainage bi nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Faye nag daal dinañ ko koy defal foofu ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké nag ñu fàttali leen ni ki démb rek laata jant bi di so Touba am na ci lu toll ci 10 000 parrainage tey nag def na récolté ci lu toll ci 25 000 parrainage mu nekk ndam loo xamante ne rek ndam lu rëy la ci parti bi di Pastef comme nag nuñ koy amalee ci biir réew mi wërngal këpp ci diwaan bu Ziguinchor nag parrainage tamit daal dinañ ko fay door ndax parrainé kii di Bassirou Diomaye Faye rek mooy parrainé Ousmane Sonko waaye nag def nañ ko ci gox yi fasantiku nag ci biir Sénégal waaye nag dëkk bu sell bi di Touba nag kenn demul rek ñu des ci wàllum parrainage bi ndax sax dañoo def ay bernde ak ay café nag di ko jaar di joxe ci mbedd mi mu nekk nag ndam loo xamante ne rek ak mbégte boo xamante ne rek ndawu Touba yi daal dinañ koy am ginnaaw nag bi ñu demee fi nga xamante ne moom mooy ca préfecture yaak ca mairie ba di buuxante rek ngir récupérer seen carte électeur waaye nag kaay parrainé ma kaay parrainé ji foo toll rek di ko dégg mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko nag yàlla mayati na ko ndam foofa ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ndax farlu gu mat sëkk rek la ci ndaw yi daal di àndal ñu fàttali nag ni ki tey ji lu ëpp ci 25 000 parrainé rek la Bassirou Diomaye Faye récolté ca dëkk bu sell ba waaye nag ñëpp a ngay wutali rek récupérer seen i carte électeur waaye nag li ci gën a neex sax mooy berne yi nga xamante ne rek ñaaw askanu Touba nag ñoo ngi koy berndeel képp koo xamante ne rek jamono ji ab collecteur nga ñeel nag kii di Bassirou Diomaye Faye ci jongante présidentielle ñu dem ci atum 2024 jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. maa ngi fii CNN ñi dañoo pare damaa ñëw rek ñu ne ñoom mu ngi ni redeveux la neex kay solaay ñëpp 111 bi la ñuy wër li neex na kay solaay damaa ñëw ñu ne ma cabax carte yi jëlal sa temps nga redeveux lépp léegi seetal lii rek ok